képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ci biir réew mi bitim réew tey nag dañoo ñëw seet si suñu benn mbokk taalib boo xam dañ ko bett ci liggéeyam bu ko defee dañ koy bàyyi mu présenté wu wax ñu boppam wax ñu liggéey bi tamit bala ñoo gën a mën a xuus ci liggéey bi ziare jëwriñ. waaw dèjà suñu siir yi ñu ngi lay ziare bu baax a baax waaw di sant bu baax alhamdulilah di rafetlu teewaay bi fii ngeen ñëw si bërëb bi ñuy liggéeyee ñu ngi si sant bu baax a baax ngeen seeti Darou Salam électro bâtiment ñu yëngu ci wàllu bâtiment ak lépp lu koy leeral ak lu koy taaral ci wàllu électricité ak éclairage public yëpp dañ ciy yëngu waaw lii mooy suñu liggéey suñu entreprise bi mu ngi tudd Darou Salam électro bâtiment. waaw établissement Darou Salam électro bâtiment mu ngi gën a féete fii si Touba dañuy faral di génn day lu weesu Touba si région yi su mel ne Dakar tamit dañ fay bougé di fa am ay chantier di fa liggéey ak région ak département yi aussi tey jii tamit yéen ñu fekk fii si Touba marché Ocass. waaw ñu ngi fi am benn troisième bu ñu doon installé léegi fi ngeen ñu fekk ni ñu nekk ci liggéey bi incha allah si lañ nekk nii. dëgg la dina xaw a ñuru lu compliqué ci rawatina ko xamul waaye noonu la rek ndax nit ki lépp lu mu umpale rek dafa fekk ne xamu ko waaye loo jàng maîtriser ko rek pour nga mën ko comprendre doxal ko du doon jafe-jafe waaye lépp muy aju ci sàkku xam-xam ak am xam-xam waaw loolu ci la aju. waaw lii njëriñam mooy importance bi mooy base de sécurité bâtiment waaw lii mooy base bi lii mooy importance bi gën a am solo ci bâtiment parce que lim lay permettre dafa bari njëriñ li dafa bari njëriñ li bokk na tey jii fépp chambre yi comme fii deuxième appartement premier appartement bi la tey jii néeg boo xamante ni am na ci problème mën na ko bañ a wàll yeneen néeg yëpp comme bu njëkk avant mu coupé néeg yëpp ñàkk courant. léegi loolu moom jóge na fi bu yàgg. moom daal yëfi boppam la. yëfi boppam la mën na yem ci courant boppam la bu coupé rek. coupé na mën nañ ci mucc léegi li muy am mooy protection bi dañuy am modulaire différentiel 40 ampères après nag ñu soog a service suñu modulaire yi nag bu si nekk dafay am benn chambre bu muy yor dañuy identifier prise yi ak lumière yi bu si nekk ñu yóbbul ko départ boppam nga xamante ni. néeg bi prise yi secteur prise yëpp moom nañu am problème mais secteur lumière yi problème nga xamante ni tey jii mën nga couper benn modulaire prise yi rek moo dul am courant nga yéegal beneen modulaire lumière néeg bi mën na allumer parce que dañuy isoler bu ko defee courant bi dafay gën a stable te dina la permettre tey boo amoon panne ci guddi prise bi am problème di nga mën a am au moins lumière ba fanaanoo ko nga woo lendemain bi technicien bu ñëw vérifier la defal la sa entretien te dafay protection câblage yi nga def yëpp parce que fu ci am problème moom mooy détecter daal di jeter modulaire différentiel bi soit modulaire unité bi nga xamante ni moom moo servir chambre bi wala cuisine bi wala salle de bain bi comme ça noonu lañ leen di diviser bu si nekk am lu muy doxal noonu lañ leen di diviser. léegi boo xoolee fii moom la ñuy wax répartiteur lu am solo la ci installation comme léegi deuxième bi ak troisième bi fii lañ jaar deuxième bi léegi alimentation fi lañ ko raccordé comme au lieu que ñuy jël ay escorte ak ay domino ça dafa gën a rassuré moom la ñu utiliser pour mu àggale. waaw deuxième bi rek la yor troisième bi moom dafa def direct waaw dafa def direct mais rapport deuxième bi fi la jaar ñu raccordé ko mu jàll léegi modulaire yi nag moom moo yore secteur première bi tu vois léegi nag lii mooy disjoncteur am général bi mooy différentiel bi léegi nag yii ñoo yore chambre yi ak salle de bain yi bu si nekk rek am na bu yore salle bi am na bu yore chambre bi am na bu yore salle de bain bi voilà. voilà am na lu muy servir ngir su ko defee après dinañ ci mën di def ay identifier
pour tey jii di nga mën a xàmmee bii moo yore chambre bi wala bii moo yore salle de bain bi pour en cas bu coupé di nga xam ne fii fële la yor voilà. lii dafa nekk loo xamante ni lu mënul ñàkk la parce que lakk-lakk yu bëri na ak yu ni mel mais lii ça dafay permettre courant bi bu amee benn fuite wala yenn panne automatiquement dafay mën a couper. day wàcceel boppam booy wàcceel boppam su wàccee boppam rek nga woo technicien mu ñëw defal la réparation bi. xoolee fii mooy suñu deuxième coffret deuxième étage voilà moo nekk nii suñu disjoncteur ak suñu modulaire différentiel yi ak modulaire yi nga xamante ni ñoo yore chambre yi ak salle de bain yi ak salle bi fii moo nekk suñu deuxième étage léegi boo xoolee aussi installation simple na lañ def comme ça léegi nag comme liggéey moom na neex borom kër xam na ko wala fi waxee maam buur na nga def daal li mu bëgg voilà mënoon nañu xaar nag ba peinture soog a monter appareil mais comme ça nii la ko bëggee tamit dafa nekk lu xaw a urgent voilà moo tax ñu monter appareil yi. fii ñu ngi fi programmé comme ni ñu programmé suuf bi rek installation boobu rek la ñuy defaat mu nekkaat ci troisième bi comme deuxième bi moom jotoon na nekk étape boo xam ne mën nañ ko finir léegi ñaari étapes yooyu moom finir nañ ko ba ak dépôt yi finir nañ ko mu des troisième bi ak magasin yi des ci suuf instant bi ñaari yooyu rek moo desee ci liggéey ñu war a àggale finition mais comme fii moom dafa pareegul kuulee guñu voilà moo tax instant bi dañoo indi woon suñu départ alimentation bi nga xamante ni moo jógee directement ci compteur ba placement compteur ba comme léegi yëpp deuxième bi première ak deuxième bi dañ koy weesu kon léegi lépp lu war a jëm kaw rek dañ ko war a jàllale suñ ko jàllalee léegi ci kaw gi rek mooy des bu ñu mën a àggale kaw gi rek loolu dafay féete boor. voilà léegi comme indi nañ suñu alimentation bu ñu ko indee rek daf ñuy permettre daf ñuy indil disponibilité du jaraat ñuy gasaat dara ndax def nañ ko avant troisième bi di pare. kon léegi li ñu desee mooy xaar maçon bi continuer liggéeyam bu defee tegee ay urdoom ba pare léegi ñu mën a ñëw lancer suñuy type orange génn suñu placement ventilateur yi ak lumière yi ak départ alimentation yu war a dem coffret après bu ñu defee loolu xaar avant ñuy raax bu décoffré ñu wàcce suñuy descente mën a tirer waale suñuy câble fil yi secteur bu si nekk lu fa war a dem ñu yóbbul ko fa alimentation voilà loolu lañ programme yi ci troisième bi. nga xamante ni ñoo jógee ci boîte d'arrivation bi léegi diviser nañ leen boo xoolee moo nekk fil TH yi 6 millimètres yi moom lañ jëlee ci boîte bi mu ñëw fii léegi moom la ñuy raccordé bi moo nekk alimentation disjoncteur bi léegi moom la ñuy connecté ci fusible yi léegi sortie bi mooy connecté ak appareil compteur Woyofal bi voilà léegi compteur yëpp nag même répétition lay doon commençant par le premier appareillement deuxième troisième et ak magasin yi voilà waaw 2 magasins du moins escalier bi ak dépôt bi waaw boo xoolee moo nekk boîte bi fii moo nekk boîte d'arrivation bi léegi boo xoolee suñu alimentation yi comme ay compteurs yu bëri la te triphasé moo fi ñëw dañuy diviser phase yi dañuy diviser phase yi nu ñu leen di diviser mooy comme ça dañ koy def en série 2-2 lañ koy def alimentation 2 compteurs 1 2 moom la ñu boole benn phase 2 3 4 ñu boole leen beneen phase et 5 6 ñu boole leen benn phase
comme bi tey nekkul 8 léegi dañ koy connecté ak benn phase mu nekk 3 benn phase boo xam ne dina alimenter 3 phases trois sorties phase dañ leen di noonu lañ leen di alimenter neutre yi dañ leen di boucler ñu doon dem si benn domino bi léegi nag li ñu fi dese mooy tëj compteur yi parce que léegi le reste mooy Senelec après mën a ñëw installer compteur yi voilà quoi léegi moo fi bëgg a des. léegi dañuy présenter suñu kilifa yi ñu àndaloon si liggéey bi ndax bu ñu amee fitu liggéey ñeme liggéey bi ak am osé ak audace def ci lépp lu mu yellool ak lu mu mérito si liggéey bi dañ koy sant suñu kilifa yi ci àndal ku ci mel ne suñu waajur bi di Serigne Amidoune te yaakaar naa képp koo xamante ni ancien nga ci liggéey électricité bâtiment si Touba pour ràññeele la fi depuis marché Ocass première étape bi nga xamante ni ñu ngi doon servir marché yi depuis loolu boobu ba léegi ñu ngi fi nekk ak clients yi di fi leen liggéeyal dañ leen di jox suñu waajur boobu mooy Serigne Amidoune Dieng mu am sànni kàddu ci liggéey bi ak lépp rek lu mu ci mën a yaatal. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen sant yéen ñëpp te di leen gërëm liggéey bi moom macha allah waaw liggéey bi moom rafet na lool tubaarikàlla ndax 3e étage la te bu ci nekk am na 3 chambres ak salle ak seeni salle de bain moom magasin yi am na 3 dépôt yi am na 3 ak benn douche ci biir fii mooy couloir bi jëm ci biir nii ñii la ñu àndal ci Omar Diouf la tudd Omar tubaarikàlla macha allah moom it jàmbar la waaw électricien la tubaarikàlla macha allah kii Bàcc Dieng la tudd sama rakk la moom it tubaarikàlla macha allah liggéey moom professionnel la waaw professionnel la quoi tubaarikàlla macha allah kii Aboubacar la moom itam tubaarikàlla macha allah merci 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 beaucoup Ndiouga Dieng la sama doom la macha allah moom it tubaarikàlla courant bi moom it tubaarikàlla incha allah sant nañ bu baax macha allah ok jërëjëf ñu yore caméra bi tubaarikàlla macha allah macha allah yàlla doon gudd fan jërëjëf li ñu doon wax comme kii Cosiel tubaarikàlla macha allah li ñuy wax ñoom dañu fekkoon ci biir ñu di ko liggéey ndax terre ba ñu ko commencé liggéey kenn xamul kañ la parce que ñun 1978 ba léegi ñoo ngi ci courant bi di liggéey hôpitalu Louga hôpitalu Thiès ñu jóge fi gagné camp militaire yi jóge fi gagné école CESE yi fi waa Canada yi liggéeyoon yooyu yëpp ñoo ko doon reprendre di ko defaraat kon terre moom jaaxalul waa Touba ci affaire courant tubaarikàlla fekkoon na ñëpp di liggéey terre macha allah courant yi ñuy wax dafay lakk loolu mënul ñàkk nit sax day dox ba mu yàgg mu ne këlëb kenn du xam lu ko dal courant yi itam même chose kenn mënu ko garanti parce que ku mënul garanti sa bopp mënoo garanti courant barki démb rek poste courant bi tàkk Daaru Salaam tubaarikàlla mais ay professionnel la ko liggéey ay jàmbaar mais teewul poste courant bi tout le temps day tàkk poto yi day tàkk te ñuy am problème kon courant bi moom électricien Touba yi macha allah tubaarikàlla fépp fu ñu dem dañ fay doon jàmbaar ñii nekkoon nañu Mauritanie lañ fa doon liggéey lépp waa Touba la te ku ñëw da ngay ràññee seen liggéey xam seen liggéey ni ñu tubaarikàlla mais bu ñu bëggee jàpp ne Touba ay ndonga daara rek la yooyu loolu demul fenn doxul loolu dañuy saboter rek mais du dara ñun ci daara yi la ñu jógee mais bi ñu fi jógee dañuy dem jàngi xam-xam ba mën ko yàlla dimbale ñu ci tubaarikàlla macha allah ñu ngi leen di sant di leen siyaar. waaw am na solo ñu ngi koy jaajëfal suñu waajur boobu kon su ko defee dañuy jox suñu waajur bi di suñu xarit di koo xamante ni kenn la suñu koo xamante ni macha allah wàllu installation bâtiment moom yaakaar naa ne ñàkk see jot daal moo ñuy jaaxal waaye lu mu si jot wala lu ñu si jot rek liggéey bu mucc ayib lañ ci def suñu Massamba ñu ngi lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum sama gars yi ñu leen di ziar waaw sant rek waaw ndax liggéey bi moom kii mooy sunu mag jàngal ñu métier di suñu jëwriñ waaw Omar moom tamit bokk ci ñun moom jàmbaar la mën na liggéey waaw comme li grand bi wax rek Touba moom électricien yi moom ñoom ñëpp mën a liggéey waaw ndax fu ñu toll nii lépp lu ñuy wax ni naan wàllu courant naan ay teer ak ay yooyu yëpp lañ man waaw lépp lañ man
waaw boo gisee nii rek nga xam ne affaire bi moom tubaarkàlla waaw sant rek waaw jaar na yoon trop waaw sant nañ bu baax waaw baax na jërëjëf waaw. léegi loo ñu mën a def tuuti si régime bi si installation bi ak programme bi ni mu avancé. te liggéey bi amaana des na lu bëri waaye waaxul nañ ko daal si nuñ ko mën a waxee. léegi lan moo waral loolu ak ba loolu mën a ak ba mën a am. waaw liggéey bi moom comme ni mu demee nii moom trifasé la. waaw trifasé la ndax léegi trois étages la. première deuxième troisième ak 3 magasins ak ñaari dépôt. waaw léegi nag dañ fay wàcce trifasé moom mooy 380 rek léegi su ñëwee après dañ koy diviser. léegi li ma jaaxal mooy maanaam. li ma bëgg nga rappeler ma ko. mooy comme ça rapidité liggéey bi. avancement bi mu am. nga xamante ni yàgguñoo démarrer chantier bi mais waaxu nañ ko ba. amul lu ñuy xaaree. waaw. kon loolu lan moo ko waral. waaw loolu mooy sabab bi. waaw loolu li ko waral. maanaam bi ñu tënkoo ci borom kër gi. ñu waxtaan ak moom ba juboo ci contrat. léegi matériel bi yëpp dafa mat. dafa assisté la ñëw. waaw bi mu assisté léegi après suñuy ouvrier tamit assisté. waaw sur place. waaw léegi loolu moo waral liggéey bi yàggul. waaw ndax mën naa ne ay une semaine bu cëree toll ci lañ toll te daanaka fi mu toll nii daanaka ci ay dernier réglage lañ nekk. waaw kon sant yàlla kon maanaam matériel bi taxawut main-d'œuvre bi taxawut. waaw suñuy ouvrier tamit taxawuñu. kon dañuy nuyu suñu xarit bi rek suñu technicien bâtiment bi l'homme fort Aboubacar. Oui, c'est comment ça va. Ça va très bien. Comment tu vois le chantier xaw ñu dégg waaye on va essayer de parler. Voilà, est-ce que tu peux nous faire un petit détail sur le chantier? En tout cas, le chantier, ça se passe bien. Voilà, tous les détails en électricité, tout est appliqué. Voilà, il n'y a même pas de problème. La terre, tout est programmé. Côté sécurité, avec les disjoncteurs différentiels, tout est déjà placé. Nous sommes au niveau des compteurs. Voilà, on a un réseau triphasé qui doit alimenter. Voilà, c'est étage R+3. C'est un bâtiment R+3. Donc, on a les 3 phases. Donc, on va les diviser. Donc, c'est 380. Voilà, on va les diviser, répartir dans les différents bâtiments. Voilà. Sinon, je suis vraiment content. Voilà, avec le papa qui est là, les frères, tout le monde, voilà, tout le monde, je suis vraiment content. Voilà, le travail, ça avance bien. Voilà. D'après les papas aussi, les anciens, ils sont les doyens. Donc, c'est vrai. Toujours, on essaie d'appuyer, on essaie de développer avec eux. Voilà, sans eux, on ne peut pas avancer. Donc, on les remercie beaucoup. Voilà, on les remercie beaucoup. Merci beaucoup, Aboubacar. On est très content, vraiment. di jaajëfalaat suñu techniciens yi ñu àndaloon si liggéey bi yëpp di gërëm Ngabou Média mi nga xamante ni télé bu baax bi la borom image yu leer yi la ma ne fépp taaliba Serigne Saliou bi ñu koy jaajëfal di ko nuyu ak ñëpp ñu mu àndal si réseau bi di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. itam kaddu yi ñu wax fii ak bâtiment bi installation bi yëpp ñu ngi ko def ci turu daayira Diya Oudiyori ci la ñu bokk suñu président di Khadim Diop. tubarikalla macha allah nga xam ne électricien yi tubarikalla yi nekk Touba yëpp moom lañ ko defal tout ku nekk électricien rek moom lañ la defal partie bii ñu def nii te bii mooy première partie bi am na yeneen yuy ñëw ci kanam incha allah yu dàq yi te bëgg nañu électricien yi ñoom itam yëpp ko am début bâtiment yi mel nii nga koy wane pour en cas nit ñi xam ne Touba lépp fi nekk. Sëriñ Abdoul Ahad dafa am lu mu waxoon ne bi muy wax sëriñ Modou Mamoun Niang di ko jëndaloo téere yi dafa dem ci pays yëpp jënd fa ay téere indi téere alxuraan yi téere xam-xam yi tubaarikalla ba mu demee ba nga xam ne dajal na amatul fu mu dem mu ñëw sëriñ Abdoul Ahad ne ko toogal lu foo gis lu baax rek xamal ne Touba ko tax a jóg te bu ñëwee du dellu kon mooy électricité bi fi nekk ak lépp loo xam ne lu nekk Touba la te mu nekk njëriñ Serigne Touba ko fi indi teg ko fi courant bi moom tubaarikalla macha allah lii ñu def nii Diya Oudiyori lañ ko defal ci turu suñu président Khadim Diop ak mbooleem waa daayira bi ak mbooleem association électricien yi yëpp ci seen tur lañ ko def kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax yéen itam xam naa Serigne Kébé moo nekk
maçon bi macha allah bâtiment bi tubaarikàlla moom tubaarikàlla li mu liggéey Touba ci ay bâtiment macha allah moom bâtiment bu mu liggéey rek wax dëgg yàlla ñoo ko liggéey boo demee Jannatul Mahwa Daaru Marnaan ci booru forage bi tubaarikàlla macha allah liggéey yi mu liggéey kii nag mooy maçon bi moo liggéey bâtiment bi macha allah tubaarikàlla li mu liggéey lépp tubaarikàlla macha allah kon sëñ kii nga def ci ay. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ouvrier yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaar di leen tatagal di leen jaajëfal di rafetlu bu baax ci liggéey bi macha allah gars yi nga xamante ne ñoom laa nekkal fii mooy suñu mbokk électriciens yoo xamante ni dañoo respecté seen liggéey te it macha allah am nañ ci xarañte goo xamante ne nii vraiment lu kowe suñ njort la ndax kenn ku ci ne xam na ne liggéeyu électricien ci Touba am na tolluwaay jamono ji ñu toll it ku nekk xam na ne métier dañ koy mokkal ñoom nag yàlla dimbali na leen ba fi ñu taxaw ragaluñ kenn kuy ñëw di contrôler li ñuy def wala nga ci am lu ñuy natable bâtiment bi 4e la fii may wax ak yow ni li commencé ci rez-de-chaussée bi ba ci kaw installation bi lenn lu ci ne fa mu war a jaar ak nañ ko war a defee nuñ ko ni ba nga xamante ne boo fi ñëwee da nga naan car macha allah man mii di wax ak yéen nag maay maçon bi nga xam ne maa liggéey bâtiment bi waaye sama jëwriñ jii nga xamante ni mooy Baye Am mooy jiitu électricien yi ndax ñii ñëpp mun naa ne la ñun ñëpp daanaka moo ñu meññ mooy suñ jëwriñ lépp luñ xam même man maçon bi sax am na ci lu bari loo xamante dafa ma ci orienté ngir wax dëgg laa biiram ak it njàmbaaram te ku ne xam ne ne liggéey ouvrier doo yem ci lenn rek ndax ñun ñu fi jaxasoo yëpp fi mu ne nii kenn ku ci ne mën ngaa wecc sa morom taxawaay ba mu waroon a taxawee ci sànc bi